asalaamaaleykum yéen ñiy déglu di seetaan KHASS TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay àndati naag sama càmmiñ sama xarit da baax Malick da baax nag dañuy def chaque jour rek wala chaque semaine ñu seeti ndaanaan ci lépp nag li nga xamante ni ci lay yëngu ndax nee naa la ñun ñëpp ñoo bokk métier bi tey nag ki ñu seeti fi nga xam ne moom moo di Yoff kan la dërëm borom TFM sama xarit sama mag borom riiru turbinaan dërëm maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay rakku jàmbur di la dalal. yàgg ki nga àndal di nuyu waa KHASS TV ak seen ñi nga xam ne ñooy seen internet yëpp di leen bëggee. tey boo ma doon wax dërëm kan mooy dërëm. dërëm yaay Fall la boo xamante ne artiste ba boo xam ne da ko judduwaale presque laay wax parce que depuis ma nekk xale lu ma bëgg la te lu ma gëm la ci laa nekk muy aar bi lépp loo xam ne day laal aar rek maa nga ca. dërëm fi ñuy njëkk a tàmbale mooy gis naa ni da nga doon def théâtre kan moo la inspiré ba nga def théâtre. dama bëri woon kersa nag. dama nekkoon nit bu bari kersa lool pour ma xool nit si bët ak bët sax problème la bi may jàng ba nem 5e secondaire Ibrahima Thiaw sama prof musique Ndene Faye damay gagné damay trouver sama cahier mais du ma mën a bu ma nit ñi di xool daf may déranger daal du ma mën a def li ma bëgg a def mu ne ma léegi lii li koy dindi mooy nga dem defi théâtre léegi ñoom démbi ñëw suñu école di def semaine culturelle ma gis leen après ma dem si démb bi ma ne ko man damaa bëgg a def théâtre mënu ma ñëwal sans loi léegi sans loi fa la ñuy répété chaque 4 heures loolu mooy dugg sama théâtre muy ASC jant bi ma dugg si fekk leen fa nag ñu may kii teete si loolu mujj gi sax jàng bi farataalatuma ko ndax aar bi dugg na ma may ànd ak ñoom di tukki di def lu ne nag di fecc di woy di théâtre. démb bi nga wax sànq ni moo la jàngal théâtre sa relation ak démb bi est-ce que mën nañ ko xam. démb bi papa la si man. ba tey nii dañuy déggante démb bi papa la si man mettre en scène la ci man parce que moo ma jàngal woy moo ma jàngal théâtre moo dindi woon kersa bi nekk ci man parce que xam nañ ni bu nit ñi daan woy chœur dañ daan fecc bale dañuy woy chœur dañuy def théâtre léegi bu ñuy woy jee asu sare sama xarit bi ci États-Unis série laay dem maa ngi koy nuyu de passage moom moo daan woy man musuma xalaata woy dinaa awu nag mais duma woy benn jour xam nga jeeg démb bi ñoom ñaar jee de ko ne ni woyul démb dama yaay woy ma ne ko man mënuma yaay woy man mënumaa woy mënuma tey yaay diriger fekk ñu war a jouer Madib Sow fii ci école bi tamit beneen semaine culturelle ñu ñuy woyloo sama yaay dem sàngama des na maa njóogu benn woy boo xam ne bale la mais dañ benn jinne bu nekk ci teen bi daal waa dëkk bi bu ñu bëggee ndox si dëkk bi dañ koy neexal jour boobu laa njëkk a woy taxaw si scène di woy mu kii te balaa ma ko def jooy sax def naa ko ñu wax man leen mënuma ko démb ni ma diñ ko def ma yéeg fecc ñoom man maa njëkk a génn ci bale bi di woy sama yaay dem sàngama des sama njóogu ñeneen ñi awu ñu ma def yëfu jinne yéeg si teen bi léegi ñoom tamit bu ñëwee dañ may neexal pour waa dëkk bi mën a naan si ndox bi loolu nag moo indi sama njëkk fël si scène taxaw di wax nit ñi di ma déglu te loolu yëpp démb bi moo ko def si man te ba tey relation bi yaay ak papa ak doom la damay dem ci moom barki démb lañ koy sargal fële Kër Massar dama ànd ak sama jëkkër dem ci sargal bi toog fa ba guddi ma ñibbi sama papa la dañuy déggante tout le temps. kon dërëm yow xam nga ne théâtre am na lu muy def ci doomu aadama parce que ni nga meloon grâce à théâtre moo tax sa complexe bi nga amoon yëpp nga bàyyi ko. dëgg la am na lu muy def si nit dina tax nga ñeme nit dina tax nga xam àdduna bari na tamit ay obstacle parce que ni muy defaree nit noonu lay yàqee nit soo fay dem day am loo gëm loo fa duggaale. muy loo xamante ne dangay xam ne lii ma tax a jóg nga taxaw si loolu taxulaa jóg am na beneen facette bu ci ne boo xam ne si ginnaaw la loolu nag ku ko fekki nga am ko ku ko fekkiwul doo ko am mooy que ni am na ay obstacle am na ay pax am na ñu ci surux am ñoo xam ne nag suruxuñu parce que bi ñuy dugg li leen tax a jóg rek ci lañ nekk. dërëm ku mënoon fecc nga dama la daan seetaan ndax ni nga mënee woon fecc ba léegi yaa ngi koy mën a fecc. ba tey Boubacar Diallo daf may tooñ sax ne ma léegi caterpillar laa léegi damaa am yaram mais ba tey bëgg bi mu ngi fi amour bi mu ngi fi mais doole ji ko daan def ak souplesse bi ko daan def nekkatu fi parce que il faut nga sew il faut nga oyof il faut nga lii il faut nga oyof il faut nga am kii nga am souplesse bi nga xam ne boo nee bërët kenn du la mën a téye mais instant yi dama ànd ak sama rakk
mu mat ma rakk loolu tax bu ma nee bëri daf may téye moo tax ñu wax caterpillar ma dindi masque bi sax parce que masque bi wax dëgg yàlla dama bëgg gars yi dañu toll ci nekk ci mbas mi di ñaanal Sénégal yëpp yàlla teggi leen nattu bi nga xamante ni moo ko indil boppam te moom rek moo ci mën a mus jël jaamam di ko ñaanal mu muccal ñu ci musal ñu ci képp ku may seetaan rek maa ngi lay ñaanal yàlla musal la ci corona bi seppil ñu ko nit dëgg ñu bokk ci ñu koy nettali ëllëg parce que mbas moom bu ñëwee du gàcce ci ñi ko dal ñi mu dal du gàcce parce que ñoom teguñu ko seen bopp yàlla moo koy tege yàlla na leen yàlla wéral ba ñu dellu si waat ci njaboot te mu bañ a dal kenn te yàlla mi ko fi indi woon mu génne la ñun ñëpp ñu ngi tàllal suñu loxo di ko ñaan mu génne laan ñu ko sànnil ñu ko ci àll ba bu bañ fee dalati kenn ndax mbas moom bu ñëwee ñun ñëpp rek nañu tuub toroxlu ñaan yàlla teggil ñu ko te defe naa ne yàlla mi ñuy dégg te ñun ñëpp tuub nañu. gis nga dañoo def norme yi nga xamante ne nii moom la ñu suñu ministre de la santé wax di raxas ay sel antiseptique wala nga raxasoo saabu wala nga def masque bi bi ñu doon def nag suñu entrée émission dañ koo takk waaye nag léegi dañuy daal dindi nag fas yéenee dugg ci li nga xamante ne nii nag mooy droit au bi dërëm théâtre lan la apporter. théâtre apporté ubbil na ma ay bunt parce que du question de xaalis mais dina la ubbil ay bunt dina la booleeg ay nit ñu baax yow nag yaay exploité nit ñooñu ñu baax ñi wala parce que bi animatrice laa mës a doon parce que démb bi lépp la lay jàngal lépp lu laal aar da nga koy jàng ci turubam boobu dama daan def di animé ci marché yu rock show bouche à oreille yi fu ne ànd naa fa ak produit avant may kii ci théâtre bi terewul damay théâtre ci école yi damay école bu démb bi tëgg di fayee ko 100 francs juróomi dërëm fukki dërëm maa nga fa di wër naa Dakar wër région yëpp ndax démb bi faal parce que dañuy dem di jouer ci école yi suñuy dem moom moo ñuy paasal bu ñu yeggee bu ñu joxee ba mu compté weccet bi ku ne mu jox la ca la nga moom nga dem faj sa soxla ñu di ko def ba màgg mu màggee théâtre bi demuma ci benn seen kii boo xamante ni appartel na ma dara ma yaasin ak jaal ñëw pour wan la ni aar du ëmb day xëy wasin fekk boobu man damaa découragé woon sax ci aar ba jaaratuma sax fu aar di aw mais yàlla buy ñëw doo xam fu muy jaar dañ jékki-jékki rek ma yaasin ak jaal ñëw léegi bi ma yaasin ak jaal ñëwee fii nii ñu toog nii moo nekkoon bâtiment ma ñëw fii nii fii sama kër gi ma di ko surveiller léegi su ma ñëwee rek benn jour ma ñëw toog gis fii ñoom mañoon ak ñoom ndey muur gis théâtre kat yëpp ñu taxaw si wetu géej gi ma ni waa lu xew fii xaaral ma dem xool ma daal dem xool gis fa mañoon ma nuyu ko ne ko mañoon na nga def mu ne lan ngeen di def fii mu ne dañoo am casting benn téléfilm ma ne ko moo tax kay ma gis sa artiste yëpp mu daal ni ma kaay mu nuyoo la ak mère Dial mañoon laay ci boppam mu daal dugg waa mu nuyoo la ak mère Dial ni ko kii artiste ba comme mu nag fu mu réeroon ma ne ko damaa nekkoon ci ay xat-xat ndax sama jëkkër dafa gaañu woon yu bari ma gëj koo def léegi nag dama kër gi dama koy surveiller comme que yéen a ngi fi maa ngi fi mun naa man ko bu ngeen soxlaa figurant maa ngi si bâtiment bi ndax chaque jour damay xëy si ma ñoon ne waaw daal damay booleeg mère Dial léegi bañ soxlaa figurant dañoo ñëw ci bâtiment bi ne ma dañu bëgg nga ñëw ñu def nga indaaleel ñu ñaari nit ñu def natt bi ma indi sama rakk ak sama xaritu rakk ma yor cuuraay ñu def natt bi ñu def casting bi mu réussir léegi chaque jour mère Dial dam may woolu may dem di def foofu figuré jékki-jékki mère Dial daan ne Pape Diène nañu essayé dërëm mi parce que dërëm mi mën na tontu torop mu ne boo ko waxee dara rek automatiquement da lay tontu li te tontu bi mu lay tontu day exact ak li ñu bëgg léegi nañ ko essayé nga badu takk ko mu nekk ñaareelam loolu mooy sama entrée ma yaasin ak jaar léegi ma ñëw ci kër gi xaritoog doom ji bi ma xaritoog doom ji papa jaang may doxaan bañ takkante loolu mooy sama entrée ma yaasin ak jaar loolu indi apportel na ma dara parce que tey moo ma may tur bi ma am parce que bi ma duggee ci ma yaasin ak jaar dugg naa ci ma yaasin ak jaar def série bi yàlla def ci barke bi mu ci defee barke terewul maa ngi dem ci même bi ma daan def série bi dama daan dem maa ngi nekk pastami min baal ci publicité bi di nekk ci camion yi di leen animé man fépp garmi et tout man li ma def ci produit yi fii ci marché bi bari na parce que dama yor sama équipe bu bopp fi mu ne nii boo ma fëggoon ni ma équipe damay indi ay fecckat damay indi ay woykat
damay ànd ak ñoom di liggéey ñu may fay voilà dañuy dem région dañuy dem fépp foo bëgg rek ñu defal la rock show bouche à oreille léegi bi may def ma Yacine ak Dial su ma demee ba 2 heures ma wàcc si laay ñëw doog a def ma Yacine ak Dial parce que damay dem animé ji marché bu mu mën a doon damay animé ba 2 heures wala yenn saa yi balaa ma yegg si 3 heures moo ñuy dem fekk leen ci kër gi fii tournage bi ñu ànd tourné damay dem saa yi ma xëyee 8 heures laay xëyee sama kër ba 7 heures dem marché ma animé ba ngoon ma ñëw ma di ko def ba ma Yacine ak Dial jeex Boubacar Mari Mbay borom maam yi ci gore du ma tàyyee di ko wax parce que lu ma mel moom la parce que ku dul gërëm nit doo gërëm yàlla defuma ko pour tanaas defuma ko pour mbiife foore defuma ko pour teg ko ci kaw kenn yàlla dëgg la bëgg te ku nekk ku la utal liggéey teg la ba nit ñi mën laa respecté ñu lay fay salaire kooku mënoo ko fay rang bi sa ndey ak sa baay am ci yow loolu la am ci yow Boubacar nag moo ma daan jox sa caravane yu ci bari moom moo may woo ni ma demal société diw nga laajteel ma diw yéen bu ma demee ma dem ci société ba laajte diw mu ne ma caravane bi nii la région sàngam dëkk sàngam nii du ma si teg du ma sànn ma génnee mu ne ma fay bi nii la ma woo Boubacar ni ko Boubacar lii de la ma fay est-ce que tuutiwul ndax région yi daa metti mu ne ma bul ma wutal xaalis utal ma nit ñi voilà bul ma utal xaalis utal ma nit ñi saa yi ma ko waxee loolu rek mu ne ma bul ma wutal xaalis utal ma nit ñi ma dem liggéey ko suñ ma liggéey ñu fay ma moom ci boppam da daan engagé ay programme am sax sama ñëwee daf may fay ba may ma xaalis dégg nga ma ne Boubacar moom ma njëkk a jox 1.350.000 Boubacar Diallo DJ Boubs moo ma njëkk a fay 1.350.000 te boo xaw ma xaalis xamaguma xaalis déggoo li ma la wax man duma waxal nit lu mu deful parce que de un dama naxari deret ba mun ma sax wax bu baax duma maral kenn lu duma wax nit lu ko neex pour bëgg ci moom dara parce que yàlla bindeewu ma noonu su doon noonu la passé naa fii ma nekk parce que am ñoo xam tey boo leen jayee lu ñu bëgg nga def ko mais man yàlla bindeewu ma noonu am naa fulla am naa fayda xam naa li ma bëgg te xam naa fi ma bëgg a yegg te maa ngi koy visé te dinaa fa egg incha allah waaw bu baax. non Boubacar Diallo kooku moom yàlla moo koy fayal boppam xam nga lu tax dafa jàpp ci carrière xale yi ñi nga xamante ni dañu nekk ci yoon bi di ramper pour bëgg a yéeg du yow kese parce que am na ñeneen ñoo xam ne dañuy toog ci télé bi wala ñu toog ci rajo yi di ko wax wala ñu toog ci internet yi di ko wax Diallo Diéry guddal fan lu bëri ndax ci ni nga jàpp seen carrière bari na dërëm lan nga mës a dund ci théâtre mu naqari la. théâtre dara naqariwu ma si parce que passion la pour man. passion la benn yoon daal laa am lu ma naxari parce que te boo loolu ci formation bi la bokk démb bi da daan wax comme ni bu ñu soxlaa midi bu ñu waree dem 11h danaan la midi la ñuy dem su ko defee su bëggul nga dem heure bi mu lay jox ak heure ba ñuy départ du benn léegi ñi mu bëgg ñu dem ñooñu lay wax heure exacte bi ñi nga xam ne da leen bëgg ñu toog comme ni bu ñu waree dem 10h da lay yow 11 suba midi na nga ñëw léegi yow boo toogee ba midi doo leen fa fekk. léegi dafa la mës a def loolu bu baax ni ma ñëw fekk ñu dem léegi bi ñu demee ma mer après mu ne ma dama leen di jàngal pour bu ëllëgee su leen nit joxee heure di ngeen ñëw avant heure comme ni tey moom bu la soxlaa midi su la nee midi day bëgg yow 10h fekk la fa wala 11h fekk la fa nee na looloo taxoon muy jëf jooju jour boobu ma ñëw fekk leen ñu joué ji ma mer taxaw fu may aw pour fekki leen parce que dépendance suñu kër ba pare pour ñëw war a joué ji léegi bu ma waxatee midi 9h buntu këram laay toog di ko xaar loolu nag moo tax ba léegi nii boo ma joxee rendez-vous heure bi nga ma jox comme nga ne ma 1h 10h de dina ma fekk fa nga ma wax ma toog di la xaar waaw parce que lu ma aar jàngal la moo tax ma ne la aar am na lu baax am na lu bon yow nag mi ci dugg yaa xam la tax a jóg loolu boo ko visé rek loolu danga koy am. kañ nga sentir sa bopp que ni war nga mën a dem ci télé yi nag def animation à la télé. parce que télé bi nekkul lu ma sentir lu ñëw naturellement la lu ñëw naturellement musuma def sama CV yóbbu ko ci benn télé waaw musuma taxaw ci nit na ko télé laa bëgg a liggéey dafa ñëw naturellement parce que xam nga dama nekk ci marché yi di animer di dem ci Boubacar Diallo di ñëw dut saw mi nekk di def programme kii télé ñu ibbi Sen TV léegi bi ñu ibbee Sen TV ñoom ñuy def kii appartement 221
Bougane ne dama soxla voix féminine. Dour Saw ni ko am naa koo xam ne aay la def xaama woo ko. Dour Saw moo ma woo téléphone ne ma dërëm est-ce que mën nga ñu fekk ci Sacré-Cœur déedéet du Sacré-Cœur fii nii foire bi nii. ci waa ci ses ci station bi. ma ne ko Dour Saw mënuma ñëwal léegi ma ne ko du ma ñëwee noonu est-ce que am na xaalis mënuma yow dërëm la nga bëgg xaalis ñëwal. ma ne ko dama nekkoon Liberté 6 ci benn boobu maa ngi def commercial yor sama oto di jaay. ak maam xari Dieng bu bio essence laa yoroon commercial am jël oto bi di jaay saabu bu ma jaay ba 4 heures ma dem wàcc. ma ne ko wàccaguma instant yi 2 heures moo jot mënuma seetal nooy def de waaye 3 heures na la fa fekk. bi ñu jaayee ba ay 3 heures man ak amut benn naar bu ma daan àndal naar bi mooy dawal man may jaay. léegi ma ne amul léegi bàyyi ma dem xool lan may doy ma daal di wàcc ci ses taxaw fii ci station bi woo Dour Saw. boobu sam Sen TV siwagul léegi oto Sen TV bi ñëw ma gis Dour Saw ñu jël si ma ànd ak man ci appartement Mbàkke jum la ñu xaw ma daal mais appartement bi boo paasee station bi ci ginnaaw la nekk. ñu yegg bi ñu yeggee ma fekk fa Bougane fekk fa Pape Cheikh Diallo fekk fa ñeneen ay techniciens ñu essayé léegi ñu essayé affaire bi jàll. may def appartement 221 léegi man maa nekkoon ko dallu Ndakaaru man maa ci doon welli noonu léegi su Pape Cheikh question bu mu munta wax rek comme sénégalais lamdaar yi li ñuy def man maa koy def léegi bu waxee aw gauche ma wax aw droite ñu koy def di ko def ba jeg-jeg ñu tuxal foofu émission bi yóbbu ko Sacré-Cœur 3 kër Bougane ñu di ko def benn jour am numéro privé bu ma woo ni ma kaay wuyu si TFM ma dem. kon yow amul dara lu garaaw loo xam ne moo la jëlee Sen TV. déedéet defuñu ma dara mais am na ñu ma jot a waxal xam nañ li ma fa jëlee parce que dama ne woon. nañ ma defaral këyit may fayee ko salaire. contrat quoi. waaw wala contrat boo xam damay leer ni man Sen TV laa ne mais dama daan def fu ma paree émission rek ñu yëkkati dara jox ma. te man dara loolu mënu faj sama soxla parce que bala maa génn foofu mu jeex. ma wax ko Bougane ne ma boole naa la ak Pape Dieng. ma topp Pape Dieng man nag sama topp moom ñaar ñett lay doon du ñeent waaw ma wax ko Pape Dieng mënuma maa ngi bu ñëwee Miss Dërëm la may wooyee. Miss Dërëm am problème maa ngi ci ma xam ni neewut ci dara ma toog après ma ñëwaat Bougane man ko Bougane wutal leen ma këyit parce que man comme que maa fii liggéey war naa am këyit wala dara luy wane ni man fii laa nekk mais di wax noonu di kii mënuma boole naa la ak Pape Cheikh. voilà ma topp Pape Cheikh ba ñaari yoon moom it gisuma dara lu changé. beneen télé woo ma ne ma dañ la soxla ci lii ak lii man tàgguwuma leen sax waaw dañoo xëy rek dégg ni dërëm a ngay toj TFM billaay tàgguwuma dama xëy rek dem fële dem TFM ñu ne ma da ngay def Dakar na door pa ak seetu bi loolu mooy sama entrée. te boobu ba léegi dërëm yaa ngi TFM tarkalla macha allah nit ñi bëgg dërëm lool dërëm kan moo ko yar ba tax nit ñi bëgg ko. kan moo ko yar. sama yaay. maam Jaara Bousso Ndiaye nekk unité 8 fii musuma vacances musuma changé fu ma dem. def na ci man fulla def na ci man jom. def na ci man xam li ma bëgg loolit ndax dama galère nag bàyyiwuma comme xale jigéen rek lu la neex def. jaay naa marché jaay naa gerte xott ci angle. jaay naa géej lépp loo xam ne borom jom. da koy def rek sama yaay jooju def loo na ma ko ba tey jii ñeewuma sama benn morom ba tey jii ma lay wax awma mbindaan sama kër maay gérer lépp maay bale maay fobeere maay togg maay def lépp waaw ay mbindaan yi nit ñi gëm wala fóot sa gëm sama jëkkër maa koy fóotal ba nii parce que yar bi ñu ma yar dama daan wax sax est-ce que kii moo ma jur ndax yu ñu ma daan def voilà ay dóor fii da ngay fóot ba pare mu jëlaat fóot bi sotte ko ci suuf def ci raatale ko dóor la ni la sama saabu ngay yàq ak sama ndox waaye di nga ko fóotaat damay xëyaat fóot 8 heures suba ba 8 heures ngoon waa Parcelles yëpp xam nañ ko te sama yaay dafa jaboot ñoom ñëpp maay fóot maay togg yar boobu nag metti na si instant yi ma ko doon def mais man bi ma màggee xam naa li ma bëggaloon ndax tey jii ñeew ma sama benn morom damay liggéey lu ma sama jëkkër bi muy gaañu bàyyi na ma ñaari doom ñuy kurum noonu te ba tey nii namuñu ñeewuñu ñi seen papa di dund maa ngi bay sama waar di liggéey di leen defar su ma gisul lu ma xam ma jaay
parce que ci njaay laa nekkoon ba ñu fekk ma fa ba woo ma brioche dorée bi laa fi noonu dajji sama cantine di jaay lakk jën ak ay da baax nag sama mag ji daa carrière de xam nga tax ma laaj la loolu dërëm question boobu dërëm man yaakaar naa bu ma la xamee ba léegi mat na 3 ans wala mu ëpp ko te avant ma lay xamit daan naa la suivre mais mosuma dégg ñu ne dërëm moo wax wala dërëm moo fi def moo tax ma ne la dërëm kan moo la yar. même TFM gee ma nekk wallaahi léegi ama am fa 9 ans ndax 2012 laa fa dugg kenn mësut a dégg dërëm toogal kenn mësut a dërëm parce que man xam naa fan laa war a yem nit dama respecté doomu aadama neen saay sa respect doomu aadama boobu ma lay jox day dem ba nit ki jeg ni dama tooy wala dama yambar wala dama ko ragal fekk ragaluma ko dama ko respecté parce que nit ki tamit nit sans la soo taxawee ci 90 am day yëg boppam te musuma xalaat ne taxaw naa ci 90 parce que dama lay raay di la kii ba nga yaakaar ne sa kii dafa wayadi sama yaay di wax xale bu ndaw mën na kaa tàddal ci àll dama respecté nit moo tax nit waruma mën a def lu ma metti dinaa la jox sa cër dinaa la respect liggéey moom fi indi suñu paree balaa caméra bi di fay egg naa ci taliba bu baax bu kii taxawaalu bureau sax du ma fa taxawaalu TFM gi am na bureau yu sama tànk bi mosul dugg xaw ma sax fu mu nekk ñu ngi may dégg benn jour dama pare émission rek jour de fil soxla ma bi ma soxlaa dërëm fonde ma ne ko maa ngi rond-point yooyu mu ne ma yow kañ nga génn télé bi ma ne ko man damaa pare rek dem mu ne ma maa ngi yor sa programme boo war a def nii nga génn rek dem ma ne ko man damay pare rek dem parce que loolu moo lay muccal ci kër gu mag kër comme kër famille la TFM kër la yaay fa nekk papa ak suñuy frère ña fa ne ay directeur ñun ñëpp suñuy frère lañ ak suñuy papa kër gu mag boo ci bëggee mucc nooy def maandu toog réglé bañ a gis bañ a dégg bañ a wax moo lay muccal te loolu maa ngi ci parce que bi sama jëkkër bi gaañu da daan def sa ngoon mu am ay jéeg yu ñëw sama kër su ñëwee ñuy waxtaan moom du ba wax dara de mu xool ma ba seppali ma mu dem jëndal ma 3 golo waaw 3 golo yooyu ñuy yett léegi bi mu ko jëndee ñëw teg ko ci kaw télé bi fi ñun di toog di waxtaan mu teg ko ci ma ne ko mu yow amoo loo ñuy jënd la ay meuble lu du ay golo mun ma golo yi day wax bi muy wax nag laa bëgg yow nga tekkil ma ko ak ñiy toog ci sama salon bi nga def na ma ne ko golo yi luñ ciy tekki benn golo bi nii la def bët yi beneen golo bi def nii beneen golo bi def nii léegi ma ne ko lii mu ne mooy gisuma dégguma waxuma mu ne ma 3 yooyu ku ci sax jàmm rek ngay am golo yi ba tey mi ngi sama kër gi léegi nag ndigal boobu mu ma doon digal ba tey nii ci laa nekk pour am jàmm ci Sénégal gi dégguma gisuma fekkeewu ma moo ma ci muccal Birame nga déggal dërëm nga nekk nit boo xamante ne nii yaa ngi liggéey ci Dakar na door pa te ku nekk xam na ne Dakar na door pa voyage guddi yi moo ci ëpp looy def nga yor boroom kër naka nga koy gérer rek sa boroom kër sama boroom kër daf maa fekk ci sama Dakar na door pa mais yu ci bari moo ma yóbbu ci otoom bu mu baax yu ci bari Dakar na door pa boo ma gis caat mu ngi sama ginnaaw muy Pape Doudou Faye mu ngi sama ginnaaw ñooy ànd ba ci région yi TFM dañ koy jox essence mu yóbbu ma ba ma yegg mu àndaat ak man ñëw comme kooku xam na la may defi te nëbbuma ko ndax bu fekkee yow da nga nekk ak nit nëbbu woo ko mu xam li ngay def xam li ngay kii moom du ci am benn arrière pensée ba tey ni musuma ñëw guddi gu ma ñëw ñooy ànd dem moom mooy wàccee technicien bi ñëw jël ma mujj gi miyaa bu ma kii rek daa ma woo ko njëgu essence baa ngi ne la faamara te mu ñëw jël bu ko defee moom daf may envoyé Orange Money njëgu essence moom mu yóbbu ma comme kooku amu ci benn problème. alors ñu toll nag ci li nga xam ne mooy fin émission bi mbas mi ngi Sénégal lëmbe na àdduna loo ci wax. xanaa di ñaan yàlla rek ndax lu bañ na ko ba wax mbas mi nekk lu nit di teg nit du gàcce ndax yàlla moo koy teg jaamam di ñaan yàlla mi ñu ko indil. di ko ñaan yàlla seppil ñu ko ñu dégg muccal képp kuy banni Adama Njaay rek amul chrétien bi amul catholique bi képp kullu rek ku yàlla sàkk rek yal na la ci yàlla muccal ñu ñaan yàlla tuub parce que xam nga tamit mbas bu ko yàlla indee dara du ko dindi lu gëm ni yàlla rek ko fi indi du nit du keneen suñu gëmee ni yàlla kese la moom mu gérer ko boppam buñ ci dugalee leneen nag ko ngeen ko dugal rek mu gérer ko boppam nañ ñaan yàlla sàppil dindil ñu ko rek musal ñu muccal jaamu Sénégal yëpp maa ngi ñaanal képp ku may seetaan yàlla na la ci dégg rek doy ñu di ko dégg rek mu bañ a dal kenn. mais yéen mbas mi ngi biir TFM
mi ngi biir TFM man Kouthia dégg naa temps yi mi ngi ak moom. man de ni nga ko déggee noonu daa ko déggee daara leeruma ci parce que jotuma Kouthia gisuma ko jot Kouthia mais bu fekkee loolu am na ni ñu ko waxee yi nga koy ñaanal yàlla mu wér yàlla seppil ko nit dëkk ak kum ko mën a àndal ndax même bu dallu Kouthia mi ngi dal yeneen doomu aadama te ñooñu ay doomu aadama lañ luy dale la loo xam ne jombut kenn jombuma man jombuma la yow comme nan ñaanal yàlla mu wéral leen ko seppil leen ko ba ñu wér ba delluwaat ci seen activité Kouthia boo ko fekkee moo dal na ko ndax man YouTube bi seeni wax léegi moom moo ngi noonu rek. mbaadu YouTube bi ñoom dañuy bind rek. non am nañu ci wax loo xamante ni dañ koy teg fu wér mais am na ci ñoo xam dañuy déconné parce que comme gisoo bërki de Ndiaye lañ tàggee bàyyi ili te dara du ci kii ba pare jaxasi ci ay nit yooyu nit bi booy liggéey danga ko war a teg si lu wóor ak lu wér di wax joo xam ne leer na la même boo déggee ci tey Mbira Diop dara woowal Mbira wala nga woo yaayi Mbira wala papay Mbira ba nga am ci lu leer xam nga Kouthia mi du ma ci mën a prononcer parce que aw ma ci lu ma leer woowuma Kouthia gisuma ko jege Kouthia te gisuma ko ne ma Kouthia am na comme munuma gëm ni Kouthia am na même bu amee dañ koy ñaanal yàlla parce que Kouthia nit la comme yeneen nit yi ñi mu dal Kouthia gënu leen ñoom it gënuñu Kouthia yàlla moo koy tege yàlla nañu yàlla muccal ak képp kullu kuy doomu aadama rek. acca lan ngay tàggoo ñu la doon seetaan ci KHASS TV. xanaa di leen wax ne KHASS TV affaire bi fii la parce que ñoom bokkuñu ci ñi nga xamante ni dañuy wax loo xamante ni duñ ko teg fenn parce que du benn du ñaar ñuy def ak man émission te falaaw RAS laay wax rien à signaler ak KHASS TV di leen wax ne fi ngeen jàpp foofu la bu leen zappé lu ñu wax wér na waa TFM di leen wax ne c'est une famille bu ñu bëgg bu ñu respecté rawatina suñuy kilifa ñooñu toogloo ñu ngi ñuy fay dërëm manqué wuñu ci seen salaire. billaay wallaay man ma waxal nit lu mu deful famille la Buuba Nduur maa ngi koy sant bu baax ku am respect ci nit la nit ñi niñ koy gisee Buuba melul noonu man du ma neexal nit ñoom xam nañ loolu li mu def rek laay wax bii ba xam laa ko tuddee bien fait et vite fait loo duggee bureau boo ko waxee li la naqari léegi la koy faj loolu man maa ko dund ak moom moo tax ma waxal ko moom xam na Njaga Nduur la même chose seen mag tegu leen fa ñu ñuy xoñoñal lu fi ne ba tey nii ma lay wax 3 weer teguma sama tànk sax almadi waxuma laa biir TFM te ñu ngi may fay billahi saa yi ma demee sama banque fekk fa xaalis moo fajee sama soxla comme ñooñu dudul ñaanal leen yàlla muccal leen musal leen te bàyyi leen suñu kanam kese laay wax TFM c'est une famille comme ni nga nekkee sa kër nekk ak say mag nekk ak sa kii noonu la ñoom suñuy frère lañu te dañ ñoo bëgg yiir ñu yërëm ñu billaahi TFM soo liggéey dinañ la fay soo liggéey dinañ ñu fay. ak TFM ni mu amee ay personnel yu bëri. macha allah xoola travail rek moo tax parce que bëri nañ mais ku ci nekk yaa ngi ciy trouver sa compte. parce que ka fa nekk suñu njiit mu yuusu maa jigéen yërëm nañu yiir nañu. tabaski bu nekk dina yoot ku ne loo xam ni jox la ko te du bokk ak sa salaire lii de maa la ko xamal te duma waxantu. barki Seydina Muhammad woo nañ ma bureau bataay bokkal ma enveloppe boo xam ne man si lay faj sama soxla te bokkul ak sama salaire tabaski bu ne dina am lu mu yëkkati ci employé jox leen ko comme nga ne kooku mu ñuy jàppale dañuy ñaanal Youssou maa jigéen yàlla bàyyi ko suñu kanam guddal fanam lañ koy ñaan guddal fanam ndax xolam rafet na yiir nañu yërëm nañu. maa ngi jaajëfal kullu ku nekk TFM rek di la wax ne chapeau parce que ay jàmbaar lañ ñu ngi liggéey bu rafet ci koor gi ñu nekk Pape Cheikh Diallo mu ngi liggéey bu rafet ci quartier général ñam cay woowit ñu ngi liggéey bu rafet ñun ñi nga xamante ne ñu ngi toog dañoo confiné ñu ngi toog tamit di leen suivre di leen encourager di bokk ak ñoom coono beeg lépp. mais xam nga télé yu bari dama leen gis ñuy def télétravail yéen lan moo tax defu leen ko. parce que ña fa ne di def ñi nga xam ne ñoo fa des ñi ngi def seen travail bien ku mënul travail bien kay yow la ñuy yokk ay travail gars yaa ngi travail bien et bien fait. merci beaucoup sama mag. yow ñoo far TFM moo ko yor jàpp leen ko foofu ñoo ko yor ñoo fi ne dañ ko wax rek TFM rek la. kenn du moom maa ngi jaajëfal bu baax a baax dërëm may jaajëfal kullu koo xamante ne nii rek yaa ngi seetaan KHASS TV lépp loo xamante ne nii rek dañ ko fee wax mu dëng ñu ngi ciy jéggalu ndax nit matut waaye lépp tamit loo xam ne dañ ko fee wax mu nekk loo xam ne lu dëgg la yàlla na ko yàlla tur ci suñu askan bii di gaal gi ñun ñëpp ñu bokk ko lii ñu dal tamit ñu ñaan yàlla rek yàlla nañu ko yàlla teggil ba kenn ku ci nekk mën a delluwaat ci sa yitte naam sax ku ne yaa ngi def sa yitte waaye xel dalul xool dalul ku ci nekk yaa ngi tiit te boo
génnee suba gi da ngay calculer heure yi ngay duggaat sa kër te bu fekkoon dara amul heure boo génnee da ngay xappi no stress ba ngay ñibbi kon yàlla nañu ko yàlla teggil ñu nekkaat ci leneen jaajëf da baax sama caméraman di ñaanal le PDG Cheikh Diop ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey KHASS TV merci beaucoup